waaye man daal baax daal comme sa ndax rek kenn du xam fu muy dugg day wër rek wax xam ne heure liggéey day jot rek mu nekk ci la ko neex ah man da xam naa ne baax mi jommal na ma. Happy Valentine. waaye yow. Happy Valentine. baax man nga naan Happy Valentine to you yow mi ñàkk Valentine to you. Happy Valentine. yow man nga nag doxoo. maanaam. xam lii mooy lan cànc bi mooy lan lii lan. naan xam nga loolu naqari. sa téer daa campagne. campagne fan. wallaahi looloo la métti. man sama téer bokkul ci benn parti. man téer Ablaye Wade moo may ñawal. ne bokkul ci élection yi tey bokkul na ci élection yi. téer Ablaye Wade moo may ñawal bàyyi ma. baax man nga. mag nga def mag Valentine. yaa ngi mel ni malien buy Saint-Valentin rek say dara. waaw bu yeboo waaye baax mag day def fi mag. lu toll ni Valentine c'est Saint-Valentin yow mag mu toll ni yow doo ko bàyyi gone. salaamaaleykum maa ngi siyaar sama gars. yaa ngi siyaar xaw ma waaye ñaaw li nga def de. Abdou Fall. Abdou Fall ngooga ak Baro. waaye Abdou Fall ndeysaan. jara Amadou Jara bu Pikine. gis nga ñaar ñii. waaw Amadou Jara ak Abdou Fall. ñii Amina xam ngay kan tey. ndeysaan doos. naa ñii. ñoo gënoon a gën Ablaye Wade. bëgg Ablaye Wade. waaw non waaw waaye dañoo transhumé. déedéet kay. dañoo xëy rek nañu paa bi. paa bi moo tax mer na leen. léegi nag Abdou Fall. ak ki nga xamante ne nii moom mooy Jara. dañoo lëkkaloo woon ba yàgg Jara na ko te choisiral parti. Abdou Fall na ko maa ngi APR. waaw Jara na ko baal ma dem ci Idrissa Seck. ñoom ñaar dañoo séddu ñu leen def. bu leen Ablaye Wade jàppee. leen doo ngay tax mu baal leen de. kenn ci yéen takk sinjili. takk sinjili man. sinjili rek. sinjili waat. Abdou Fall moom waaw Ablaye Wade bëgg na doom ji. Jara moom xanaa mu jox ko sinjili. Jara mënta goroog Ablaye Wade. non Jara daa bari wax. ndax Jara day wax tey man si Jara Ablaye Wade danaa ko Jara je veux pas ça Jara na ko c'est ça qu'on va faire. war na kay demee ku lekk man. Jara on va diminuer le salaire Jara na ko on va augmenter le salaire. Ablaye Wade na ko jógee fi dama. moom ñaar moom duñu mën a sëy. Abdou Fall moom sam-sam la moom. moom dañu nemm rek moom. so barki démb mi ngi tàgg jabar yi dañoo am émission bu ñu war a def Sen TV mais 3 heures du matin la war a jeex xam nga daa bëgg a jàpp waaw daa Saint-Valentin dañoo ñëw de jour Saint-Valentin ko ci am émission kay bu yee naaj waaye yow gars yi bi la kay duñ la may dal ñu ngi téléphone bi rek ci yàlla waat nañu may sax ñu nuyoo nii Abdou nañ ma may Fall waaw allo oui aleykum asalaam wiiw ji bari na de kooku ci ambulance la ne xanaa Sonko Sonko waaw foo toll Saint-Valentin ji de kat lan baax yow itam waaye Sonko da nga mën ne yow mosoo jaar ci ndoxaan ba takk non dafa takk te boo rek takk di nee na man dama xam lu mooy Saint-Valentin Sonko doo ibaadu doo budaa waaw Sénégal doxaan na sax seer na fi am na ay gel doxaan nee na day seer nag am na fi gel nag bëggante na mais ki nga takk noonu dafa bëggante na ndoxaan la nee na par message la takk jabar ji message waaye jabar yow Sonko bi comme yëpp ay Sonko ala naa say jox ma la sa papa aleykum asalaam baax jàmm nag dak baax bi dégg boo ma ko wax dama teg solo bon ci say bi soxna si maa ngi jégalu de maa ngi jégalu baax la maa ngi jégalu waaw allo waaw maa ngi lay dégg waaw baax moom ma waxaat loolu waaye waaw maa ngi lay dégg kooku Abdou Fall nga lay seet madame la première dame madame Faye Sall Sall ngal ram toor buur gede gaawar ñu ngi sant alhamdulilah nga ne madame Faye Macky tal loolu nee na j'ai fait un grand bouquet fleur pour Macky Sall pour les Marème ay poème ak Marème defal na rek ma déglu mandat bi ko ñor fa ñor ko Macky fu mu toll nii boo yi ko jàpp ñoom Sonko ñeeg ñi du ko man-manee di ko jaxase Ablaye Wade nekk fi di tal urne yéeg lu kenn xamul moom loolu la tal yaa tali Saint-Valentin waaye ay bëggante ak ay Valentin Macky Sall tal ko yaa baax mii daal yéen a tal ay Saint-Valentin mu sol mu ngi ni sol rose am couleur bi nga xam ne kenn xamul couleur lu moom jàpp na ara nga Saint-Valentin waaw Marème Faye yow jóge ci farax waaw Marème Faye bi jóge ci faraxu ma jege xanaa xamoo nee na man damay Valentin wu ndax nag maay Valentino daa jóge ba fu sabar am tànk si fu sabar am non am pecc ke da ko yomb am pecc rek am na fu ma gis doxuma géej waaye la xaw ma ala waaw waaye yëngu rek ma ne ko yow Marème mii ma dikk ñaar sama xarit ma dikk nag Seydou Koudia waaw ndey Valentin wu waaw d'accord nee na damaa bëgg ngeen jàllale leen ma li ma wax lu mu wax Saint-Valentin Akhuja dama ko namoon Akhuja Saint-Valentin happy birthday mën na ko du anniversaire waaw waaw mu dikkee bi nga xam naa dañoo dimbali nga moom la comédien mais nag naa la xam ne ñoom moom seen Valentin ak Valentine bi moom c'est loolu lu normal la lu ma nangu la loolu moom lu ma nangu la loolu lu ma nangu ay ma dikk ñaar waaw kooku Issa Sall Pire suñu nijaay ngoog borom daayira yi waaw
waaw nag wuy ma nag tey moom non déedéet Issa déedéet tey Saint-Valentin tey sa jour de Saint-Valentin tey sax baax gi day desaan tey man mi xam naa ne ci daayira bi normalement fa laa war a ñëw waaye nag tey moom jour Saint-Valentin lañ ko may les fêtes des amoureux la ndeysaan da ngeen am fan daayira mbooloo mi nga woo ñoom ñëpp da ngeen daayira waaye saa yow aussi tamit doo may sa boo yooyu tuuti ñoom it ñu xaw a dund lu neex tuuti nice yéen daal daayira rek daayira rek da ngeen campagne daayira ngeen fal baax na Issa Sall nee na ñun Valentin ñu Valentin mooy yow daayira kii bés bu nekkee président pale bi xam nga lu mu koy def bés bu gagné pale ba lay def internat ñëw loolu yow xam nga kii daayira la non daf bëgg daayira moom alors waaw bëgg rek daayira sax bu léegi waa maam bugan gi wadda njaag daara wadda njaag mi ci toogum xañ mi la ilaha illallah Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu xam ba jàmm ëpp naa def maam ëpp naa ay la allahu akbar de ndànk non violence baax ndànk Ablaye Wade neen le jour des élections waaw il faut ngeen birale taal leen carte yëpp taal leen birale Fatick biro da wat carte d'identité yi bu ngeen ko taalee du ngeen mën a retiré seen jooni jéeni kon taal leen birale Fatick la wax du rek naag na nag na dem taal moom da bëgg taal na dem taal man dama taaluma jàmm gën a ko liggéey du am dara non bu demee foofu kay bul sax son foo taal yow birale Fatick numéro 2 sa pap mooy visile bi baax parce que